abonné leen ci YouTube Nourou Darayni bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Alhamdulillahi waxda wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'd. barkeb Cheikhul Xadim. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu nu ñaanalee Cheikh Muhammadunil Muntaqa sunu boroom dolli ko fee yàggal te defal ko ak wér am mottali mbooleem ay yéeneem ak naalam ci liggéeyub Cheikhul Xadim. noonu lañu koy ñaanale njabootu Serigne Touba gi ak taalibe Serigne Touba yi ak jullit yi. sunu bindab démb ñu ngi woon ci sujuudu sahwi wala sunanu sahwi muy ki nga xam ne dafa jamaj ci ak julli naka lay réparer julli ga ak naka lay xam ndax jamaj boobee luñ koy jéggal la wala déedéet, ndax lu muy sujjóot xabla la wala baada, ndax loo xam ne nii du jar xabla du jar baada jéggal nañ ko ko. yaakaar naa ñu doon topp jataay bi démb lu ci bari am na luñ ci jukki woon, waaye loolu nag day lefu yaatoo yaatu ba tax ñu bëgg cee woyalaat. démb xam nga nekkoon nañ la ki nga xam ne dafa julli jàng faatiha ba pare tere aw saar ba noppi, xam nga dafa war a rukoo waaye mu dolli ca weneen saar ca ginnaaw saar woowu mu toftal ca faatiha, kooku dara waru ca. niki noonu it ki nekk ci biir julli gi dégg ñu tudd turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu julli ci yonent beet, kooko tam dara waru ko, ak julleem di yàqu, dara waru ko, moo xam moo ko tey moo xam teyu ko, kenn du ko ca teg dara. moo xam fu mu ko fekk ci biir julli gi nag, moo xam da ko fekk mu toog moo xam da ko fekk mu taxaw, waaye fu mu déggee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal mu julli ci moom donte ne mi ngi ci biir julli geet, sujjóot waru ca, dara waru ca, ak julleem baax na wéyal ak julleem. sëriñ bi wax ne wa man li suuratayni aw aksaru xat xaraa aw axraja minha waxtamat lil gayri aw xabla tamaamin rakaa fala sujuuda fil jamii ajmaa. dafa wax ne ki nga xam ne ginnaaw ba mu jàngee faatixa ba pare daa jàng ñaari saar ginnaaw faatixa, wala mu jàng lu ko ëpp, maanaam faatixa ji bi nga pare jàng wenn saar jàngaat weneen muy ñaari saar, wala nga jàng lu ëpp ñaari saar, wala ngay jàngaw saar ba mu yàgg nga génn ca dem ca beneen, wala nga nekk ci aaya ba mu yàgg nga génn ca dem ca beneen, te boobu benn rakkaa bi jeexagut, kooku dara nekku ci, sujjóot du ca war, dara nekku ci, kooku dara nekku ci, dagan na. su la neexee nga jàng faatixa teg ci xul huwallahu ahad, pare teg ci xul a'uuzu bi rabbil falaq, wala ngay jàng xul a'uuzu bi rabbil falaq gag dal di ko fay bàyyi dem àggale ko ci xul a'uuzu bi rabbin naas, dara waru ci. wa ma alal mushiri déet muy war ci ki nga xam ne dafa junju fi salaati ci julli bi yeddin ci ab loxo aw rasin wala bopp sujuudun ab sujood boo xam ne aati da koy indi. ki nga xam ne dafa nekk ci biir julli gi junj ak boppam mel ni danga koo woo wala nga am loo ko wax, mu yëngal bopp bi junj ca bopp ba wala mu yëngal loxo ba,
junj ca bopp ba junj ca loxo ba ñaari junj yooyu bu mu ci mën di doon ab sujjóot waru ci jéggal nañ ko wa kullu man li ajli shahwin i'tara fatihatul kitaabi xat takarrara fa ba'dahu wa in li amdin za duri fa zahirul butlaanu inda al akhdari ki nga xam ne dafa baamu fatiha ñaari yoon ci julli gi jàng fatihatul kitaab daa di juum baamuwaat ko ginnaaw daa baamu fatiha ja nag dina sujjóot ba'da salaam mooy bu julli ga jeexee ba mu ne asalaamaaleykum ba noppi foofee day sujjóot di ko toog sujjóotaat di ko toog taaye selmal kon daa dolli day sujjóot ba'da salaam waaye nag loolu kenn koy nangul mooy ki nga xam ne teyu ko waaye nag ki ko tey jàng ñaari fatiha moom ak julleem yàqu na wa daxku fi salaati amdan bi ittifaaq yubtiluha ka sahwi dunal ittifaaq reetaan ci ak julli day yàq ak julli boo julli reetaan ci biir julli gi ak loola mën di reeloo julli ga yàqu na waaye nag boroom xam-xam bi dëppawuñ ci am na ñu ne julli ga yàquut def nga lu nu bañ waaye julli ga yàquut waaye nag sëñ bi dafa wax ne walaysa fi salaati yadxaku siwa zi xaflatin aw mutalaacibin gawa walaysa yadxaku déet muy reetaan fi salaati ci biiru julli siwa zi xaflatin lu dut koo xam ne boroomu sàggante la aw mutalaacibin wala muy boroomum po gawa moo xam ne ku bew la wal mu'minu jullit bi al muxlisu bay aji sellal zuttuqaa di boroomu ragal yàlla isa qaama ndem taxaw na ila salaat ila kulli salaat ci gépp jullit goo xamante ne ji nekk na ca intabada day summi bi qalbihi ca xolam ba an kulli amri dunyawi ci mépp mbirum adduna wa kulli ma siwal malik ak lépp lu dul buur ba almuxtawi boobu làq na ko wa tarku dunya ak bàyyi adduna wama ak la nga xam ne fiiha ma nga ci adduna walam yakun du nekk li say in ci dara zaltifaat di geesu min himam ci jenn yit wa yuxdiru mu teewlu li jalaalillaahi ci màggug yàlla ga rabbul xalq boroom mbindeef yi bel xal bi ca xol ba bi qawlil xaq ci waxi dëgg xataa yasiru ba mu mujj xalbuhu xolam ba mortaida di tiit wartaxa bat di jàq nafsun bakkanam ba loo ñeel ko xawfu rada ragal alkande min hiibatil ilaahi ci hiibaag yàlla muy wegoom ga jàlla màgg na wa alaate mu kawe jàlla màgg na luhoo ñeel ko rabbu samawaati boroom asamaan yi alxulaa kay boroom kawe ko dafa wax ne reetaan ci ak julli Sëriñ Tuubaa nee na kenn du ko def lu dut ku sàggan ku bare am po ku bew kooku rek kay kàbbar ak julli jàkkaarloog lu toll ni yàlla di bàyyi am xelam fenn wala ab xolam fenn bay reetaan képp koo gis ci julli daal xamal ne dajale na ñett yi xamal ne sàggan na xamal ne ab fokat la xamal ne ku bew la Sëñ Tuubaa daal di wax ne ab julli dëgg mu sellal te ragal yàlla saay bu ne bërit jëm ci julli gu man di doon la muy jëkk a def mooy xol ba lay summi ci lu dul yàlla xol ba dara lu dul yàlla duutu ca nekk day dindi lépp lu dul yàlla ne ko tegg ne lépp luy niru mbirum àdduna da koy summi ci ab xolam lépp lu dul yàlla da koy tege ne lépp loo xam ne mooy yàlla nag mu dékku ko xam ne mi ngi jàkkaarloog buur bu màgg xam ne mi ngi jàkkaarloog buur bu tedd xam ne mi ngi jàkkaarloog buur bu sell bu boobaa itam mu génne itteem yépp ci àdduna xam ne yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ji te borom mbindeef yi moom lay jàkkaarlool mu teewal yàlla ca xolam ak wax ju rëy ja muy wax muy la muy jàng ci biir julli gi bu ko defee nag bu defee noonu nag ba xol ba mujj tiit bakkan ba jàq ragal alkane digganteem ak boroomam ngir wegu gu yàlla wegu moom yàlla mi nga xam ne kawe na
te moom asamaan yépp ak suuf yi daal di sëñ bi daal di wax nag ne wa kaane mu nekk sha'nuhu mbiram ka xawli omara comme waxe omar ja man ka nga xam ne te addara làmboona bi tuqaa ci ragal yàlla wal ilm ak xam-xam wa kun na nga nekk ida daxalta ndeem tabbi nga fi salaati ci julli ka misli saxsin mel ni jëmm joo xam ne kaana fil wafaat dafa tabbi ci faatu wala dafa nekk ci faatu muy ci sukuraatas faatu fa hazihi lii hiya moom de salaatul muttaqiin mooy julleeg way ragal yàlla ya al mukramiina ña di ñënu teral bil jinaani ci aljana al muflixiin ñay way texe razaqana yal na nu wërsëgal arrahmaanu buur ba mu yërëmaa kon ba di yàlla zuxdan ak dëddu àdduna wa tuqan ak ragal yàlla wala am na aku kóolute min kullil balaa yaa ci yépp balaa wartiqaate mu wërsëgal nu ak yéeg jëm ci yàlla sëñ bi dafa wax ne ki nga xamante ne ji ab jullit la bu sell bu taxawee ci kanam boroomam jëm ci julli na gaaral la Omar waxoon Omar dafa waxoon ne moom Omar mu ragal yàlla ma te am xam-xam boo nekkee ci julli daal na nga mel ni ku nekk ci faatu xam nga tey ji sukkuraatu faatu moom ku ci nekk sa xel du nekk fenn fu du yàlla adduna lépp lu man doon fële nga naa ko yël banding du tootal dara yàlla rek ngay tal ab jullit nag Omar nee na fexe ba bu nekkee ci julli mu summiku ci lépp ba set des ci yàlla rek ba mel ni koo xam ne faatu da ko dikkal da ko teewal sëriñ bi nag nee na loolu nag mooy julle way ragal yàlla yi nga xam ne ñu tedd lan ñooy way tixe yi nga xam ne bu ëllëgee ñoom la yàlla di terale aljanna yàlla na nu ca yàlla boole te wërsëgal nu ak dëddu àdduna aku ragal yàlla aku kóolute ci yépp balaa te mu wërsëgal nu ak yéeg jëm ci borom bi subhanahu wa taala walaysa sujud déet sujud di war fi tabassumin ci ak mooñ wala i'adatu wala ak baamu ayaa murid yow taalibe bi ki nga xam ne nag dafa nekk ci julli dégg lu reelu lool loo xam ne moom nga téye sa bopp du tut yomb ak loo dëgër boo agul ci yenn martaba yi mu mooñ dong nag reetaanu defut dara ci mooñ dong leem kooku julli ga yàquwut jarut sujjóot baada jarut sujjóot xabla jarut baamuwaat julli gi ree googu des ko koy jéggal mu wax ne waa tafaroo jéggaleef na buka aqa chan jooyi aji ragal yàlla kazaniki noonu xalilu inshaatin néewu xerawlu li muxbirin ngir xibaar xusaa jàppal ki nga xam ne day jooy yoo xam ne jooyu toroxlu la ci digganteem ak boroomam muy aji ragal yàlla ji nga xam ne buy julli day àgg ci jooy toroxlu kooku yooyu jooy jéggal nañ ko sujjóot waru ca dara waru ca te yàqut julli gi waaye ki nga xam ne itam dafa am ku ñëw am lum lay xibaar wala am rajo bu ne ci wet gi wala télé am lu muy wax lu xaw a am sens lool nga xaw ne tekk as diir xaw a diglu loola dellu si waat ci julli gi insaat googu ngay def muy xerawle nga ngay def loola pour root ci benn xibaar képp rek te mu doon diggante su gàtt nag loola jéggal nañ la ko dara nekku ci loolu dara nekku ci waman nafaxa koo xam ne dafa wol fi salaati ci biir julli gi li saxwin ngir njuumte sajada na sujjóot min baadi salaami ginnaaw baada salaam yaa aqa yow mbokk mi ki nga xam nag ne dafa ëf ci biir julli gi waaye nag teyu ko kooku sujjóot war na ko waaye baada salaam la koy sujjóotal muy bu julli gi jeexee wa in yakun dem nekk na amidan di tey za loolale almaskura ñu tudd muy wolga tubtalu yàqu na salaatu ak julleem alal mashhur yi ca woy siiw ya bu fekkente ne ji nag wolga mu wol moom
da koo tay moom julli ga yàqu na kooku amut sujjóot xabla amut sujjóot baada wol gi mu wol nag te tayu ko kooku lay sujjóotal baada waaye bu fekkente ne ji nag moo ko tay moom julli ga yàqu na waaye nag aanaytu jublu naa ca wol ga bil fammi ci gémmiñ ga wa in min anfi bu fekkee ci bakkan bi nag la fa laa sujjóoda déet ak sujjóot fii di ca war doona xul fi ci lu amut ak wóote daal di wax nag ne waaye nag wol gi boo déggee ñu wax naa ki wol sëñ bi nee na wol gi nu ci jublu nag mooy wol ci gémmiñ maanaam wol ak gémmiñam bu fekkee daa wol ak gémmiñam te tayu ko na sujjóot ba'da salaam ginnaaw bu julli gi jeexee ba mu sëlmal ba noppi su fekkee nag dafa wol ak gémmiñam te tay ko julli ga yàqu na waaye bu fekkee wol gi nag ci bakkanam la sujjóot waru ci te julli ga yàqu dara nekku ci wa in atasta mbem tisyooli nga fi salaatika ci sa julli fala tastaxilan du jar ngay soxlawoo bil xamdi ci di wax alhamdulillah yaa man yow mi nga xam ne xoqalaa xelu nga wala taruddanna te du doo delloo ala man ca ka nga xam ne sammat ka ndokkel na la wax la yarhamukallah wala tu sammit te yow itam bul ndokkeel aati seen ku tisli bi yarhamka ci ndi ko wax yarhamukallah lakin na za terk waaye góogale bàyyi nag ala nat bin ci soppeel la fala say adeet dara ala xayruhu ci keneen xat faala kook def na ko boo nekkee ci biir ak julli tisyool yi sopp nañu bul wax alhamdulillah wéyaleel sa julli rek te dem boo déggee ko wax ku tisyool yi ne alhamdulillah itam jërul nga di ko wax yarhamukallah loolu dañ koo sopp waaye nag conséquence amu ci soo jullee itam tisyool yi ne alhamdulillah wala nga dégg ko tisyool yi wax alhamdulillah nga ne ko yarhamukallah ci biir julli géet dara nekku ci yàqu julli gi waaye nag bañ koo def moom moo gën te moom lañ gën a sopp wa in tasaawabta bu fekkee danga bilbili muy danga ubbali la daa salaatika sa julli ga fa sudda na nga sakk fa maka sa gémmiñ yaa aqi sa mbokk bi yadika ci sa loxo loolu nag moom ci biir ak julli ak lu tëg julli lépp moom dañ koo digle mooy boo dee ubbali nga jël sa loxo sakk ko ci sa gémmiñ wa man tafakkara kook fàttali ko na xalilan ab diir wala lu néew li xadas ci aw toj xalilan wu néew aw najasin wala sobe xat sàkka goog sikki sàkka na fii ci moom wa baxas mu gëstuwaat wa baadu ginnaaw bi nag ay xana wóolu na attahaarata laab ga fala shay adeet dara alayhi di ci war bi ittifaaxi nu balaa ci dëppoog way xelu yu yeewu ya ki nga xam ne nag dafa nekk ci biir julli gi jikki-jikki ne tekk xalaat moom ndax amutam toj wala ndax amut sobe waaye diggante bu gàtt la ko def rek daa de fàttali ko ne barab sobe sa kat raxasoon na ko wala toj ma jàppoon na wala sangu na kon mi ngi ak laab mu daal di koy fàttali ko ci xel mu wéyal julli gi kooku dara waru ko diggante ba mu ko xalaat yàggut jëlu temps te ba mu ko xalaatee ba pare itam fekk na moom mu laab su doon nag laabul nag moom lay jéem a dagg julli ga dem xool nu mu def ba laab ak yooyu waaye ginnaaw yooyu yëpp amu ci moom loolu dara du ci nekk wa mislu za lu demee noonu fil xukmi ci àtte ba man ki nga xam ne xadil tafat geesu na la daa salaati yi ci ak julleem li sëxwin ngir njamaj xat sabat goog sax na ki nga xam ne dafa juum geesu ci ak julleem te teyu ko kooku jéggal nañ ko dara waru ko laakin waaye nag amduhu tay ko la daa mante ka nga xam ne alima xawes na ko yoxat du def na ko li makruhan muy lu nu sib kama taqaddama comme na mu jiitu woon ki nga xam ne dafa geesu ci ak julli
waaye nag bi muy geesu nag teyu ko dara du ko war waaye nag ki ko def nag te tayu ko moom def na lu nu sib te itam beneen sart am na ca ndax amal lazine daal ka nga xam ne istadbara dëddu na wan na ginnaaw xiblata xibla ga la daa foofee joxtoo julli ga za loolu daal fal yu na dellu baamu tilka salaat googu la julli abada ba faw bu fekkee rek da ngaa geesu nag wala nga def neneen ba mooy xibla ga moom nga xam ne xibla ga moom dëddu nga ko moom googu julli moom day daal di yàqu julli ga dagg na lay war mooy nga baamuwaat julli ga rek wa man yusalli ku julli bi xariirin ci sooy aw nazar wala mu xool mu xaraman lu xaraam faqad asa mooy na rabbal basar borom mbindeef yi laakin waaye salaatuhu julleem nga saxiixatun wér na kaza bu ko naki noonu saarixu say in aji sàcc dara fi salaati yi ci julleem xusa jàppal ki nga xam ne ci biir julli gi daa julliwaale lu mel ni sooy mu sol ko julliwaale ko wala ci biir julli gi mu xool lu araam def na lu xaraam mooy na yàlla waaye nag ak julleem yàqul niki noonu ki nga xam ne ci biir julli gi daa sàcc mel ni nga am koo làngal di julli nga tafu ko jël dara kooku itam mooy na yàlla ci biir julli gi waaye julli gi yàquut ne sàcc yàqut ak julli bu fekkente ne ji dëdduwa xibla ga maanaam mel na tey jii ki ngay sàcc rek mel na danga koo tafu ngeen bokk sàppe sësaloo mu rocci la nga yor kooku nag mooy na yàlla def na lu xaraam waaye nag sàcc gi yàqu julli ga wal tasjudil baadiya in xalitta fi xiraatin min gayri qur'anin tafi bi kilmatin waxidatin wa in takun minhu fala sujuda inda manfatin bu fekkente ne ji danga rax danga dolli ci li ngay jàng lu bokkut ak alxuraan waaye nag lu tolloog benn baat képp la na nga sujjoot ba'da salaam su ko ëppee nag julli gi day daal di yàqu lakin waaye isa ghayyara bu soppee lafzan lafza ba xad xolim bam xameef na ko aw afsada wala mu yàq almaana maanaa ba lazim war na ko fa lazim dana ko war ba'da yoon sujjoot ba'da salaam bu fekkee rek alxuraan ji muy jàng dafa soppi lafz bi moom wala maanaa bi na ko leer nag ne sujjoot war na ko boo xam ne ba'da salaam lay doon wa zu nu'aasin boroomu ngëmmentu fi salaati ci julli laa sujjuuda déet sujjoot alayhi di ko war in kaana ne nekk na xafiifan di ngëmmeen looyof yaa murid yow taalibe bi laakin waaye nag ida asxula ndem diis na nawmuhu ay nelawam dana baamu salaatuhu julli ga maal wudu tem baamu waat njàpp ma yee salaat ko rum sàkkul rasat ak njub ki nga xam ne dafa gëmmentu ci julli gi te ngëmmentu le nag di ngëmmentu lu woyof kooku ak julleem yàquwut dara nekku ci waaye nag ngëmmentu la bu diisee moom julli ga yàqu na ànd ak njàpp ma na baamu julli ga te balaa julli ji na dem jàppwaat ndax nelaw yu diis ba nuy lim lay yàq am njàpp dañ ko caa limale woon waxtafaroo jéggal nañu al anina ay wonku lil mari di ñeel aji feebar ji waxta salaatihi ca waxtu julli wa ihfadan wattul xarit yi sama bor bi niki noonu ki nga xam ne ni dafa tawat di julli di wonku kooku kat wonkob yooyu jéggal nañ ko ci biir julli gi dara desu ko ci topp waxul waxal li man ñeel ka nga xam ne sabbaxa ma ngay sabbal leen ni daa i ngirug noddu faal te jëf nga makruhan lu ñu sib bilam tiraa i ci lu dul sikk laakin waaye salaatu julleem ga saxiixatun wér na falaa yumaru def du ko dugal
bi sujjóoti ci sujjóot yaa man yow ma nga xam ne aqalaa xelu nga ki nga xam ne dafa dégg ak noddu mu sàbbaal ca wala ak woote mu sàbbaal ca def na lu ñu sib waaye nag yàqut ak julleem boobaa moom yàqut ak julleem du sujjóot baada du sujjóot qabla wa in waqafta ndeem taxaw nga fil qiraati ca njàng ma walam yaftax te ubbiwut alayka ci yow yaa xamimi yow sama xarit ba arim kenn fa aayatan fa in ta'azzara fa aayatan arim continue fa aayatan ab aay min haa ci moom waqafta taxawa nga utruk bàyyil ida aaya boobee foofee su maqra an nga jàng maa la nga xam ne bax daha ma ngi ca ginnaawam li tan fusaa te nga wëy fa in ta'azzara ndem gàttañal na alayka ci yow muy ndem gàntal na alayka ci yow farka rukual laa tanzuril mushafa bul dem di yëri kaamil ba de xiina waqaa jamono ji loolu tàbbee lakin na za tashiil waaye nag googu la jàppandal wala musaamaxa ak woyofal yakunu dana nekk fi suurati ca saar wa nga xam ne moom ngay jàng xayral fatiha bokkut ak fatiha nag ki nga xam ne dafa nekk ci biir julli gi di julli ba yàgg mu gàkk amul kenn koo xam ne nii mi ngi ci ginnaawam mën koo gàgganti wala bu amee ñu nekk ci ginnaawam itam mënuñu koo gàgganti aaya boobee na ko bàyyi te dem ci aaya ba ca topp su ko munul na bàyyi foofee itam dem ci weneen saar te mu wéy waaye nag du aajo woo nag muy dagg julli ga dem di xolib kaamil déedéet loolu daal kaamil ba daal moom doo ko xool waaye nag ci kaw sartab loola bañ a nekk fatiha ci kaw sartab loolu bañ a nekk fatiha nekk saar wi nga xam ne mooy topp ci ginnaaw fatiha di sunna waaye bu dee fatiha nag moom faaw moom na nga koy jàng moo xam da ngay dem yër kaamil ba wala lu mel noonu wala noo ko mën a lijjante waaye faaw nga yër kaamil ba kon mbokk yi loolu mooy li nga xam ne moom la ñu indi woon sunu bindu tey noo ngi jégalu bu baax nag ci kàddu gi xaw a doy waar lool tey jii di soj mi ak yu mel noonu noo ngi koy tuubal bu baax a baax mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi noo ngi leen koy jégalu bu baax kon incha allah dañ leen di jox foofu dig daje ba ëllëg. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.